xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Moussa Sow di akub juriste di ki nga xam ne xam-xamam dafa màcc jëmale ko ci naka la yoon di doxee ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi lan mooy différence su mandat de comparution buñ jébbaloon Farba Ngom ak convocation simple bi nga xam ne moom la ñuy ëpp lu ñuy jébbal akub nit bi nga xam ne yoon da ko bëgg a daal di déglu si li ni mel kii di Pape Moussa Sow ne akub nit buñ ko jébbalee convocation simple ngir daal di koy déglu ci kanamu yoon ne kookee ci bés bu ko yoon soxla bu ñëwulee amaana duñ dem daal di koy jëli waaye dañuy fexe niñ ko contacté waatee ngir mu daal di ñëw ci beneen bés ñu daal di àddu jëmale ko ci coowam li waaye nee nag si lu jëm ci coowal Farba Ngom bi nga xam ne dañ ciy tudd lu tolloog 125 milliards de francs CFA te muy coowal blanchissement d'argent ne Farba Ngom dañ koo jébbal akub mandat de comparution ne mandat de comparution boobee lu muy tekki moom mooy que ne kii di Farba Ngom ci bés bi nga xam ne moom la ko yoon daal di soxla amul droit bañ a ñëw daal di uyu yoon ci coow loolee ñu ko daal di soxla ne Farba Ngom bu ñëwul ci bés boobee ci saa si la waa police nationale di dem këram daal di ko fay jëlee ngir mu ñëw par la force daal di uyu ci mandat de comparution boobee nga xam ne moom lañ jëloon daal di ko koy jébbal. donc ne différence bi nga xam ne moom moo am ci convocation simple ak mandat de comparution moom mooy que ne buñ la jébbalee mandat de comparution par la force da ngay dem daal di uyu si lu la yoon soxla ci akub coow buñ la daal di oo. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.